secret nopp bu am doole laa leen di jox mbokk yi ma bëgg nag yow mi nga xam ne yaa ngi may déglu na nga ko def si farata ndax man mi lañ koy jox jëlee naa ko fu sori ñëw di ko séddoo yéen mu nekk nag loo xam ne bi ma ko jotee léegi su ma tee semaine si lay yem te lépp loo xam ne xam nañ ko muy xam-xam te muy jëriñ dina ñëw séddoo ko ak yéen waaye yow ma koy def nag jubluwaay bi na nekk farata dangaa am koo xam ne dangaa bëgg sëy ak moom danga ko bëgg mu bëgg la nga bëgg sëy am seen diggante def ko loolu farata la dafa am koo xam ne da ngeen di bëggante moom la ginnaaw da nga bëgg mu dellu si farata def ko da nga am koo bëgganteel ngeen ne si biir néegu sëy di sëy muy góor muy jigéen sëy bi xaw a yëngatu xaw a naqadi ndi ku bëggu la bëggeelam si yow gis nga ne manqué na def ko soo ko defee incha allah rabi dana la bëgg dana la jox bopp te itam foo toll da nga gis ne kii nii bëgg na ma te dana la bàyyi xel lool te seen diggante dana neex lool kon nag jubluwaay bi na nekk farata bu ko kenn def si ay yëfi caaxaan ndaxte man si li ma jàpp ak li may liggéey nit ñi lu si gën a bëri mu faral di jàpp si diiru fukki fan lu si ëpp da nga gis ay résultat nit ki moom xaw ma kan waaye kooku moom da nga dem ba jaaxle sax sa diggante ak moom ndax jublu bu mu lay jublu ak bëgg bi mu lay bëgg pour ñi nga xam ne nag ñoo ngi bëgg a def istixaar di seetlu seen mbiru bopp wala lu jëm si wàllu diggante mën ngeen yónnee message si numéro bi 76 605 63 19 mën leen a xoolal seen mbiru bopp ak itam ba xam est-ce que sa biddiw ak biddiw ki nga bëgganteel ndax ànd na wala déet kon maa leen koy waxaat yow mi nga xam ne yaa ngi may déglu fexeel nga def ko si farata bu ko defee ñu mën see am yiw ndaxte mënoon nañ ko téye dañuy ñëw séddoo ko ak yéen kon li nga ut nag mooy kati jànkume mooy bant bi ma leen doon wan sànq nii ngeen gis seen écran moom ngay ut moo nekk noonu ngeen gis muy lange waaw moom nag si àll bi lay faral di gën a bëri lu muy am waaw si àll bi dafa nekk garab bu yéeme nag bu mystique waaw borom bopp dëgg nag moo koy ut ñu ko xam nañ li may wax bu baax kati jànkume la tudd moom ngay ut surtout nag ko amee kati jànkume boo xam ne rey dond la moo gën a sa am doole man moom lay liggéey noonu bu ko defee bu ngeen ko utee ba am ko da ngay fexe nga jël kati jànkum bi nga jël ko fas ko boo koy fas nag mooy comme ni ma leen ko wanee noonu si ñaari côté yi da nga si wax li nga bëgg yëpp nga fas waaye boobaa dafa goo fas bi si ñaari côté yi comme nii parce que kati jànkum bi nekkee si digg bi côté bu nekk da nga fay fas juróom-ñaari fas léegi nag balaa nga koy fas nag foofu juróom-ñaari fas yi balaa nga koy fas li nga war a def mooy da ngay jàng li ñuy wax wasamsi wa duhaaha waaw sootu samsi muy wasamsi wa duhaaha wa qamari iza talaha wa nahari iza jalaha wa layli iza yaxsaaha wa samai wa ma banaha wa ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dassaha kazabat samud bi taqwaha izil ba'sa asqaha noonu nga koy toppalantee ba wala yaqafu xubaaha su ko defee aaya boo jot si wasam si da ngay wax sa tur wax sa turu yaay wax turam ak turu yaayam boo xamul turu yaayam tam nga wax sa tur ak turam bu ko defee nga wax li nga bëgg yépp sa diggante ak moom nga ñaan nga fas nu ngay toppalante ba aaya wasam siy jeex ndaxte aaya bu doy waar la si wàllu diggante nga def ko ba juróom-ñaari côté yi mat ak yeneen juróom-ñaari côté yépp si nekk wasam si juróom-ñaar aaya boo jot wax sa tur ak turu ki nga bëgg wax li nga bëgg yépp sa diggante ak moom fas soo paree nag comme ni ngeen ko gisee ni ma leen ko woon si écran bi ni ngeen koy defee sa ndigg nga koy takk soo paree da ngay fexe nga takk ko sa ndigg jeex na noonu kese la amul leneen dégg nga soo ko defee nag boo paree si lii nag yow toogal nga xool ku ko bëgg tamit defal la ko mën ne la ko defal incha allah buñ si jokkee kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu